rahmatullahi mbokki Albukaat TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di am mbégte ak kontaante ànd gi nga xamante ni yéen a ngi koy àndal seen bii di Albukaat TV ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé te like loolu dina bokk ci li ñuy jàppale ci liggéey bi ñi nga xamante ni moom la ñuy liggéey. waaw ñu ñëw rek instant bii ñi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye ku nekk xam na ko muy Kërëna Góor fee di télé bi di Walf TV. Cheikh Bara Ndiaye moom nag moom moo xëy rek ñëw fekk ñu taalaab oto mu tàkk jëppet ba jeex tàkk mu nekk loo xamante lu métti la te ñu di ko ñaawlu nag pour ñaawlu yem nekk na loo xamante ni phénomène boo xamante ni buy dox la waaye fii ci Sénégal nit koo xamante ni jotewoo kenn waa dem liggéey wàcc ñëw gaari sa oto ñu taal ko mu tàkk jëppet loolu daal métti na jàpp nañ ne fi ñu toll nii gatsa gi nga xamante ni moom la kii di Ousmane Sonko di woote nag gatsa googu moom moo commencé di dox fii nga xamante ni mooy si diwaanu Sénégal mais ñu ngi koy ñaawlu di ko naqarlu di ko masawu tamit di ko ñaane yàlla yal na yàlla utalaat ko leneen lu gën asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. kër Cheikh Bara Ndiaye waaw mi ngi nii ñu taal otoom waaw léegi lañ ko taal parce que ñun 3h du matin ba 3h ñu ngi woon si biti si buntu kër gi bi ñu duggee léegi defe naa xam naa nag ñi doon ñëwoon pour def ko dañ toogoon à côté di ñu xool waaw gaa yaa ngi nii waaw sëñ baa ngi nii taxaw waaw Cheikh Bara ngi nii taxaw vraiment def ko cant